assalamu alaykum sama gañu bax ni sétane sama compte TikTok ma ngi leen di ñaan ngeen abonné bu baaxa baaxa baax baax tay nak dama leen di présenter ben galé bu nek Malika Site Sonatel côté Site Sonatel arrêt 75 yeen ngi 75 yaangi non yi moy bus tata 75 yi moy dem colopane waaw fi moy Malika arrêt 75 rond point baangi ni yeen ngi rond point bi wa kër gaangi non ngeen gis kër gi moy fi sharaf bi di génné kër gogou la kër gi 150 mètres carrés la moy flanter ya ngeen di seen 150 mètres carrés la angle la première position la commercial la première position la commercial la 5 chambres la am ak boutique wa boutique bi ci angle bi la nek kër gu bax machallah kër gu placé wa kër gi nak danaka diñ koy wanter ndax fi demi parcelle rek ñu ko jaayé 12 millions demi parcelle té bi nak 150 mètres carrés la en plus amna 5 chambres ak boutique amna 5 chambres ak boutique wa mo nek Malika Site Sonatel arrêt 75 première position angle wa kër gu bax dal ki mo xamna ki ci dal mom dal nga ci mom surtout ma nak yeen ñi nek diaspora nak yeen la yeen kër gi kër gi bax na de yalla xam nako bu la nexé nga modifier ko bu la nexé nga bayé ko nonu nga préparer ko rek wa kër gaangi non dal 150 mètres carrés fi ci Malika Site Sonatel rond point arrêt 75 ci rond point bi la kër gi nek première position la wax angle la commercial la amna boutique amna 5 chambres waaw gaaw len gaaw bala kër gi di dem waaw comme nek sa wërsëg rek yalla la ci jangeen jëf abonné len ngeen partager nak.